Serigne mort Absalo. Serigne mort Absalo. Mi ngi gané aduna ci atou 1863 ci Ndam Gouray. Ndam Gouray mi ngi ci département bu Kébé Mer ci région de Louga. Serigne mort Absalo domu Serigne Amsatou Lola ñu gënon ko xam ci Serigne Massatalo wajurom wu jigen soxna Absalo la tudon amna ñaar ñum bokkal ki di soxna Absalo ak mom muy ñett ku ñuy wax Serigne Modou Lo Absa Serigne Dan Lo Absa ak mom Serigne Mor Absalo ño bok seen wajur wa soxna Absalo Serigne Mor Absalo bi maté dal li di Alcorane Karim wajurom di Serigne Amsatou Lo ñu ko da wax Serigne Massatalo moko jangal Alcorane Karim bamu mokal li di Alcorane Karim ginaaw bi nak dem na ci baye xali ma jaxate kala ak mamam ji di Serigne Gaylo Gaydel Serigne Mor Absalo ci ñi la jaar ci walu njangum xam xam ak li di Alcorane Karim ba geeju ci lol ginaaw bu Serigne Touba Cheikhul Khadim wote ci Mbacke Kadior taxawal li di yoonu murid ci atum 1883 Serigne Mor Absalo nak deg na wote Serigne Touba Cheikhul Khadim bi te tan xam lu wuko nak ndax dem na wuy ji Cheikhul Khadim ci Mbacke Kadior kon ma wax len lan mo yobbu Mbacke Kadior ki di Serigne Mor Absalo ak gisep Serigne Mor Absalo ak Serigne Touba Cheikhul Khadim ci Mbacke Kadior lan mo ci xew ginaaw bu jëm ji di Serigne Mor Absalo jange ba nopi deg na genn goor yalla guy wote yon wu jëm ci suñu borom te nek nak ci dekk bi di Mbacke Kadior di wuyo ci turu Serigne Touba Cheikhul Khadim boba Serigne Mor Absalo min ci dekk wajuram wi di ndam gu mak solo dalam ñew fekk ci ku bax ki ci Mbacke Kadior ginaaw bu mu nuyonté ak Cheikhul Khadim ba nopi Cheikhul Khadim laaj ko ana nga bayiko mu wax ko fi mu bayiko ba nopi Serigne Touba Cheikhul Khadim laaj na Serigne Mor Absalo fu sa alli wa tollu Serigne Mor Absalo itim wax nako fi alli waam tollu ak liko bayi xali ma jaxata kala wax netti li nako Serigne Touba Cheikhul Khadim kérok ci jotaay ba Serigne Mor Absalo bim démé di jang ci bayi xali ma jaxate kala bay xali dané ko Mor Absa ta alli wa machallah li nga wara xam lepp xam nga ko xana nga dem tok di jangale ka jangale rek mo dess ci yow waye xam xam machallah non la ko netlé ku bax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim tekka ginaaw bu ko Serigne Mor Absalo netlé lolou ko bay xali waxon ba nopi mu ne ko nak li fi nek ab xam xam mayewuko li tim di ab juddu mayewuko waye ñak liggey moy li maye li fi nek ndax day jaay xana soko bëgge am dal da ngay melne Ahmadou Ndoumbé Mbacké mé ndax boba bi Serigne Mor Absalo di jaayante ak Cheikhul Khadim Serigne Man Ndoumbé Mbacké ma nga fa kon kérok téde ci Serigne Touba def ci yoon wi ku ni bëgg mel Cheikh Man Ndoumbé la defoon comme référence kérok Serigne Mor Absalo da di jaayante ku bax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ci Mbacké Kadior ay fan wala ay wër rek lañ ca tek Serigne Touba Cheikhul Khadim bayiko ci Mbacké Kadior ñew nak sanc ci dekk bu sel bi di Daru Salam kérok bi mi joggé Mbacké Kadior di ñew Mbacké Bawal té délégation ba Serigne Mor Absalo mi ci la bokkon bi mi sanc Daru Salam itim Serigne Mor Absalo bokku na ca bi mi sanc dekk bu sel bi di Touba itim Serigne Mor Absalo bokku na ca ci dekk bobu di Touba sax fa la Serigne Mor Absalo jotté at ngeureumam delu wat nak te jekku ciosanam ba di ndam lo di ndam gu reey bi Serigne Touba Cheikhul Khadim di dem ci geejgi ci atu 1895 mi ngi won ci dekk ciosanam bi di ndam Serigne Touba ci ñimu denkon mam Thierno Ibrahima Fati Mbacke ci la Serigne Mor Absalo mi bokku bi Serigne Touba Cheikhul Khadim demé ci geejgi ba ñibisi ci le 11 novembre 1902 ba Serigne Touba Cheikhul Khadim nek ci dekk bi di Sanosi ñew na fa ziaré ci Serigne Touba Cheikhul Khadim Serigne Touba Cheikhul Khadim jox nako fa li ñu tuddé akala ak gal diko xamal ne ko yeri yi bokku na ci yima doon liggéeyal suñu borom ci geejgi jël ko diko barkélo ginaaw bu Serigne Touba Cheikhul Khadim jogé Sanosi ñew ci nganuk Daru Salam gi ba nek Daru Marnan ci Mam Thierno Ibrahima Fati amon na fi nak tak tak ak ki di mbaxaan ba tubab bi duggaat ci ñu yobbu ko ci réew mi di gannaar gannaar gogu sax Serigne Mor Absalo fekki nako fa waye lata mu ko fay fekki ku ñuy wax Serigne Mohamedou Mbacke mi wajur Serigne Cheikh Mbacke mi nekkon ci Daare Kamilou Ndiarem ji la fa da yoni ay yoni yoon Serigne Mohamedou Mbacke momu sax Serigne Touba Cheikhul Khadim moko joxon Serigne Mor Absalo boole leen Serigne Mohamedou Mbacke mi sax le Serigne Mor Absalo da yoni lu bare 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 ci
Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci dëkk bi mu nekk di Ganar mu am bis mu yoni ki di Serigne Mohamedou Mbacké ci Khomak ci Serigne Touba Cheikhoul Khadim nekkon bi mi ñibbi ci wad Serigne Mohamedou Mbacké mi lako Cheikhoul Khadim ne so démé nga wol mom mor absolu mom bi mi dem Ganar di wuy ji Serigne Touba Cheikhoul Khadim mi ngi deppo wo nak wala bim gisé Serigne Touba Cheikhoul Khadim fofu ci Ganar mi ngi deppo bisub aljuma ñetti fan ci maamu koor ci atu 1323 ci gaday gi deppo aljuma ñenti fan ci mois d'août ci atu 1905 Serigne Touba Cheikhoul Khadim gëreum mar Serigne Mor Absolo ci rew momu di Ganar ci dëkk bobu di Khomak mune Mor Absolo ñaata at nga am Serigne Mor Absolo ne ko amna ñeen fukki at ak ben mune ko bi ngay ñew ci man ñaata at nga am mune ko tollu na ci ñaar fukki at ak ben mune ko ñaata at lañ and mune ko ñaar fukki at lañ and mune ko suñ borom jéggal na la say bakkar ci yo def ak yo defagul tayit bepp xewal bo xamni ni lata ngay ñew ci man rombu na la inshallah xewal yoy dana ñew tek ci wad la xewal yi nga xamni exegul itim yépp dana ñëwaat ci yow tek ci la ci la ko joxé nak ay way gërem ko way ya nak mo nekk ni ñu tewlu kérok aljuma ñenti fan ci mois d'août ci atu 1905 deppok muy aljuma ñetti fan ci maamu koor ci atu 1323 ci gaday gi ci Khomak ci gisep Serigne Mor Absolo ak Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci takusani Khomak ja way yi lako Cheikhoul Khadim defal ngir jaglel ko ngir sédel ko itim ngeureum lum amaat ci mom ñu tewlu way yi تاب الله كلك يا أحمد يا هذه دنيا وأخراك حتىك يا حل كل سهل مولاك ويجحل الجنة دوسي مسواك جناو جسيب سرين مور أبسلو أك سرين توبا سيخول خدم كي خماك كي غنار سرين مور أبسلو بمي ديم خماك دي ويجي سرين توبا سيخول خدم سرين محمد مباكي لا أندلون أكو ني وخ سرين جوغ دانغورا أك باي دام مريم لو نيات ني لا أندلون بمي ديم غنار سرين مور أبسلو نك تو غول فوفو كي غنار nar da da di ñibisi ginnaw ngeureum lu ko Cheikhoul Khadim geureum mu tok nak di xaar ki mu yaakar di Cheikhoul Khadim bi Cheikhoul Khadim joge Ganar ci atu 1907 ñew ci yeen jollof nekk ci résidence surveiller Serigne Mor Absolo fekkat nako fa ziaré wat fa ki di Serigne Touba Cheikhoul Khadim Serigne Touba Cheikhoul Khadim wax mam Thierno Ibrahima Fati Mbacké ndamal daru ci qasida gim bindon ñukoy wax minal haqi gogu Serigne Touba Cheikhoul Khadim bim ko bindé ci yeen jollof dafa waxone ku gis khasside gi texe ñu wané ko ca mag ña fa nekkon ca jamono jojja mu fa bon khasside gi jox ko mam Thierno Ibrahima Fati Mbacké ndamal daru kérok bi Serigne Mor Absolo ñëwé ca yeen jollof ziar ci Serigne Touba Cheikhoul Khadim dafa wolu mam Thierno Ibrahima Fati ne ko mu jox Mor Absolo lolu di khasside gogu di minal haqi gi ba neugani original ba muy khasside gi Cheikhoul Khadim bindalon bopam ca loxoy bopam ba di minal haqi goga ba gini ming ci njabotuk Serigne Mor Absolo gi magal gi ñi magalal Serigne Mor Absolo di fukki fan ak ñent ci wéru Cheikhban ci dëkk bi di Ndam Boussra so fa démé ñu wan la khasside gi ndax bis bu set bu ñi magal gogu dinañ génné waat khasside gi wanaat ku nit ñi ngir barkélu ci wax ja Cheikhoul Khadim waxoon né kuko gis da nga téxé khasside gogu nak mo mengo ganek aduna ak Seigne Abdoulaye Mbacké borom derbi mbindu khasside gi ak ganek aduna ak Seigne Abdoulaye borom derbi ño masé ki di Serigne Mor Absolo wala njabotuk Serigne Mor Absolo amna yeneeni bagasi Cheikhoul Khadim yu ñu yor waye lolu neexu ta wax ci radio waye ku len seti ñu man la ko wan batay ci kër gogu di kër Serigne Mor Absolo kamilub alquran bu Cheikhoul Khadim bindal bopam ci loxom ba ma ngay tim ci kër gogu di kër Serigne Mor Absolo ci njaarem kamilub alquran bobu Serigne Touba Cheikhoul Khadim joxuko direct ki di Serigne Mor Absolo jaar na ci loxo ba ex ci njabotuk Serigne Mor Absolo man Abdourahman mi tegna ci sama beut ginnaw ci yeen jollof Serigne Mor Absolo fek ci na Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci njaarem njaarem gogu sax bi mu fasset ci Serigne Touba Cheikhoul Khadim Serigne Touba moko fa deul li di ngeureum itim amaat nako fofu sax ci njaarem ci atum 1921 ngeureum gogu sax mo deppo fukki fan ak ñent ci wéru Cheikhban ci atum 1339 ci gaday gi deppo muy bisub gaaw di ñaar fukki fan ak ñett ci wéru avril ci atu 1921 njaarem gogu sax Serigne Mor Absolo nek na fa ba ni fa Serigne Touba Cheikhoul Khadim bayiko ci
le 19 juillet 1927 ci dëkk bobu du ndiaré mitim mok xeexul khadim sekk nañ fa ay wax yu takko takku ndiarém gogou serigne touba xeexul khadim joxon na fa am ndenkan ki di serigne mor absolo serigne touba xeexul khadim na serigne mor absolo li mala jox samal mako bis dana ñew nak ma laaj lako waye ndenkan bi bis buma la koy laaj du la fi fekk yow mi man mi duma fi fekk xolal ci sax njabot ku la doy nga jox ko li di ndenkan li te boko koy jox bum ko jox kudul borom ak kuko ko man di laaj nak ki di serigne mor absolo dem jël ñaarelu domam ji di serigne saliw lo indi ko wax ko cheikhul khadim diko xamal ne saliw lo mi mat nako yor kon jox ko ko te wax ko li mala wax nak ndenkan li te so deme na nga ar ndenkan li ci misal dal bu ko ndox manal dara ca fang koy denci li di sawara itim bum ko manal dara li di ak maxitim bum ko manal dara te nga wut ngannaay lu ar li mala jox bim ko joxe ndenkan li itim niwul kenn moko mom serigne mor absolo ñew nak ci bir kërëm mu tabax fa ñaari pant ben bi mu denci fa li ko cheikhul khadim jox di ndenkan li bu ci dess nak mu dekkal fa bopam diko ar nek bim tabax li di ndenkan li te denci ko fa mu wut ñaari gal genn gal gi mu def ci li di ndenkan li ubat ko ci bir gal ganen gi gal ga ca dess nak mu duggal ca fetal ga koy ar da di koy tej serigne touba cheikhul khadim nek na fek mom ba ni mu laqo waxul dara ci ndenkan li serigne mor absolo itim nek na fi ba ni mu laqo ci atu 1943 kenn ci njabotu cheikhul khadim ñewul laaj li di ndenkan li mu bayiko fi ab khalifa wutuko ba nim fi bayiko ken laajut li di ndenkan li bi serigne saliw lo mi cheikhul khadim newon serigne mor absolo na denc li di ndenkan li ndax mat nako yor tok nak ñaarelu khalifa serigne mor absolo serigne abdullah hat mbake ñew tok nak ñettelu khalifa cheikhul khadim ci at yu ñeuk yu khilaf ak cheikh abdullah hat mbake wala ci wer yu ñeuk ya la ñeuk ñew ndiarem nak ci keur serigne mor absolo na serigne saliw lo ndenkan la lay jël si serigne saliw lo dako tankam lu ca yoon woowa mu jappat ay fan ñewat keur serigne mor absolo newat serigne saliw lo ndenkan la lay jël si serigne saliw lo wey diko tankam lu te ñettelu yoon ba te la waxe ki di serigne saliw lo neko soma joxul ndenkan li nak ma wax ka la ko joxon mu ñew laaj lako serigne saliw lo neko kan momako joxon mu neko ku bax ki serigne touba cheikhul khadim serigne saliw lo dogo jek joxo li di ndenkan la li mom cheikh abdullah hat mbake jaar na fa ak njabotu serigne mor absolo serigne touba cheikhul khadim jaar na ci ak serigne mor absolo bi serigne abdullah hat mbake deme touba ay fan la ca tegaat ñewaat ñentelu yonam di wax serigne saliw lo neko ndenkan li de baye bo nga santat suñ borom bu baakha baax ku dut ku serigne touba defar su gison ndenkan li lu mu baax baax ken munu ko te dem sawara ndenkan lolu fiñ ko dencion biñi nat ndiarem fofa mbedd mo fa warona jaar way ñi doon lutti sa dekk bi heure buñu excé fofa dañuy nelaw ba fi may waxe ak yeen fiñu dencion ndenkan lolu ci diggu mbedd la nek serigne saliw lo mi sax serigne mor absolo bëgg na ci mom ba tuddé ko ñaari yoon dom ndax kim ko ñëk duppé di domam mi ngi tudoon serigne saliw lo mom soxna asu tiam ñaarelu domam jim ko tuddé moy serigne saliw lo soxna khadi nias mo fi nek sax khalifa serigne mor absolo li di ay téré ak wayitim serigne mor absolo bind nako khasside gi ci njabot gi gëna bayyi xel te tek ci beut moy khasside giñ tuddé wala téré biñ tuddé jali batul miyaayi serigne mor absolo sank na nak dekk yu bare bare ñu ragne ci dekk bi ñuy wax ndam kawsara ci atu 1913 sank na dekk bu ñuy wax ndam lo mi ngi ci wetu dekkum mam tierno ibrahima fati bi di darul muhti sank na dekk bu ñuy wax njaxate sank na itim dekk bu ñuy wax camp mango xox sank na itim dekk bu ñuy wax lumbel kelli sank na itim dekk bu ñuy wax mure ak yeneen ni dekk ak idara ngir nek fa di liggey yel serigne touba cheikhul khadim di yar ak jangale serigne mor absolo biñuy liggey jumaay ndiarem ji ci atu 1917 japp 1918 serigne mor absolo mom lañ denkon bepp adiyé bo xamni day joggé ci talibé yi di ñew ci jumaaji liggey bu am solo la def ci li di jumaay ndiarem ji mom serigne mor absolo ñetti magi serigne touba yi serigne touba bindoon na ben beuyit ci ñom di leen wax ni yeen ñet ñi yeena yam waccu waccu suñu borom te itim ben bis wala ay bis yu ngeen di genn aduna yeena koy bok ci misal dal ñet
alerte ñi néwon na leen da naka seen lepp ben la muy mam Thierno Ibrahima Fatim Mbake Ndamal Daru Serigne Ndam Abdourahman Lo ak ki di Serigne Mora Absalo noné ko Cheikhul Khadim waxé won ni la amé ndax mam Thierno Ibrahima Fatim Mbake Ndamal Daru mi ngi génn aduna bisub alkhamis di 26 août 1943 depo muy ñaar fukki fan ak ñent ci wéru Shahban ci atu 1362 ci gaday gi ci dekk bopam bi di Darul Mukhti ñu xey tagge ko mag ñi ne mam Thierno Ibrahima Fati dem na naka ni bik yeugal ko ki di Serigne Mor Absalo boba mi ngi ci dekk bopam bi mu santel bopam di Ndam mu ne kon de la Cheikhul Khadim waxon amna momitim ci bis biñ ko yeugale ne ko mam Thierno dem na ci bis bobu itim le genn aduna muy aljuma ja di 27 août 1943 tombe ak muy ñaar fukki fan ak juroom ci wéru Shahban ci atu 1362 ci gaday gi ci dekkam bobu di Ndam ñu fabaat lettre bi yit ko Serigne Ndam Abdourahman Lo ci dekkam bi Serigne Touba dalon ko di Ndam Daru Halimul Khabir mu ne kon momitim de dekk bu mam Thierno nekkutu Serigne Mor Absalo nekkutu fi te Cheikhul Khadim non la ko bëgge won kon momitim day daal di dem aljuma samedi dimanche alterné talata di fanwéri fan ak ben ci mois de août ci atu 1943 depo muy talata ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru Shahban ci atu 1362 ci dekkam bi di Ndam Daru Halimul Khabir ñetti jambaaru Cheikhul Khadim yi ci ay bis lañ leen ñakando ñom ñetti jambaaru Cheikhul Khadim yi mu nekk atum 1943 mu metti ci yoonu murid ndax mam Thierno dem Serigne Ndam Abdourahman Lo dem Serigne Mor Absalo dem Serigne Mor Absalo mi ngi genn aduna bisub aljuma ñaar fukki fan ak juroom ci wéru Shahban ci atum 1362 ci gaday aljuma ñaar fukki fan ak juroom ci wéru Shahban ci atum 1362 ci gaday gi ci Ndam gi mu santel bopam nekk ci Lugalo depo muy vendredi 27 août 1943 vendredi 27 août 1943 ginaaw bu mu genné aduna ci dekk bobu di Ndam fofu nak lañ ko yano ba indi ko ci dekk bi di Touba kon dañ ko yano Ndam gi nekk ci ginaaw Lugo ba ci Touba gi ci khilafa Cheikh Mohamedul Mustapha Mbake biñ ko indé Touba Cheikh Mohamedul Mustapha Mbake sédé ci mom lu am solo xamné liggéey katu wajuram wa ki topon ci ginaawam diko xolé wajuram wa demna moy jambaaru Cheikhul Khadim Serigne Mor Absalo ay khalifam nak ni la teudde Serigne Ahmadou Fallo moko wutu ci atum 1943 ba atum 1964 atum 1964 ba atum 1984 ñaarelu khalifa Serigne Mor Absalo bi moy Serigne Saliw Lo ibnu Serigne Mor Absalo mu mak ñettelu khalifa Serigne Mor Absalo mi ngi tok khalifa ci atum 1984 ba atum 1990 ñukoy woyé Serigne Abdou Yassine Lo ñentelu khalifa Serigne Mor Absalo mi ngi tok khalifa ci atum 1990 ba ci année 2006 ñukoy wax Serigne Abdou Khadir Lo juromelu khalifa Serigne Mor Absalo moy Serigne Saliw Lo mu ndaw mo fi nek 2006 ba neugani yalna yalla guddal aw fanam te yagal ko ci kanamu njabotu Serigne Mor Absalo Serigne Mor Absalo amna ay bis yuñ koy fateliku ñu rañé ci rek bis biñ ko da fateliku muy ñaar fukki fan ak jurom ci wéru Shahban bim gennon aduna waye bis yoyu Cheikh Mamadou Fadal Mbake nangul won ñukoy magal ginaaw bi nak Cheikh Mamadou Fadal Mbake joxon na ndigal li di njabot gi ñukoy magalal bisup fukki fan ak ñent ci wéru Shahban ngir ñu diko magal magal gogu ba neug ni mi ngi am ci dekk bi di Ndam Bousra Serigne Mustapha Lo moko da magal doomu Serigne Mor Absalo la amna itim ganen magal guñ koy magalal muy magal gi nga xamni ni ku fi nek khalifa Serigne Mor Absalo ya koy magal Cheikh Abdullah Hadd Mbake mo len joxone bis bi ci atu 1987 muy ñetti fan ci maamu koor ndax bis bobu mo mengo bis bi Serigne Mor Absalo jotté ngeureum ci dëkk bi di xuma ak ci ganar te Cheikhul Khadim defon ci mom ay beuyit bis bobu itim ñi ngi koy magal at mu jot ci ndiaré amna balen bisit buñ koy fateliku ci camp mango xox do mom jidi Serigne Modou Lo mo koy magal Serigne Mor Absalo amna ñetti mag gal yu ko njabotam gidi amal at mu jot ñi ñaan ci dara jey Serigne Mor Absalo ak barkeb mamam ji di gay del suñ borom yal na yalla safara jafé jafé rew mi te def xewal ak sutura ci njabotam te guddal fanu suñu bay bi di bay Saliw Lo te yagal ko ci kanamu njabotu Serigne Mor Absalo te tek barke ak xewal ci kër gogu amin.